néeg bañ ko dugaloon te métti ci moom nee na soxna Jaara ba fa fekk ne ma l'islam yow la des demal nga góorgóorlu ci. Cheikh Abdoul Ahad nee na bañ ko dugalee ca piir ba soxna Jaara ko génne ne ko demal eggale sa liggéey sëñ Saliou noonu la ko soxna Fatou Diakhaté doon def. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi mbokki ndar yëpp ñu ngi leen di nuyu di ñaanal bu baax Maulana Sahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. dañ koy ñaanal itam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di nuyu mbokk yu baax yi kilifa yi sëñ Guèye ci kàddu yu rafet yi ñu ngi koy rafet lu baax a baax di ci taataan lu bare bare di ci soññeeku itam bu baax di ci dalal suñu xel di la jaajëfal Serigne Mor Fall ñu ngi lay seere yow itam bu baax di am mbégte bu baax ci yaatal gi ak dalal gi ak Serigne Mbaye Ndiouk ak soxna Maram di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxoom mu jot li ñu ko mboolem soxna yi ñu fi fekk yépp te ay mbokk di ay dëkkandoo di ñu bokkal pas-pas ci liggéeyu soxna Maam Fatou Diakhaté bi waaye itam di nuyu waa kër sëñ Abdoulaye Sarr yi xam ne ñoom lañ fi dajal di leen yóbbante ci moom ab siyaar bu baax ndax xam naa ko ci jëmmam yàgg nañoo fekk sëñ Saliou ay addiyam yàgg nañu faa fekk xam naa ko bu baax ni nga ko waxee ci doomi sëñ Tuubaa yi xam nañ ko seede naa ne moom sëñ Saliou xam na ko bu baax loolu moom seede naa ko bu baax kon ñu ngi leen di yóbbante am nuyoo ci moom akub siyaar xam naa day mel ne des ci waxtu yu ak timis bëriwul dañ ciy tënk rek liggéey bi nga xam ne moo ñu tax a jóg sëñ Mor ni ñu ko waxee rek dañoo nekk ci jihaat loolu dalal na suñu xel bu baax ndax pas-pas boobu lañ amoon bi ñuy génn ngir yaatal liggéeyu sëñ Tuubaa bi waaye di sant nag soxna Maram mi nga xam ne moo tax ñu mën a egsi fii dëgg la xaj na liggéey bi egsi woon na fii nit ñi dégg nañ ko ci wàllu gu nekk waaye nag ku taxaw tàllal ay loxoom ne teg leen ko ci samay loxo ma gàddul leen ko ndar ci moom na ko yàlla jaarale te yàgg na lool mu bëggoon lii am waaye fekk na yu bari ci ay barab itam sàkkoon lu mel noonu ñu bëggoon na dajale wenn yoon wi moo tax tey ñu sàkkoo ñëw fii bu subaa dañuy dem Louga ak Ngumba Géewul dimanche ñu dem Kébémer sampal leen ay daara door a dellu ngir waaj dem Njaaréem bi itam lu mel noonu ñu ko fa bëgg a def sëñ Abou Ndiaye mi doon wax lim na daara yi nga xam ne jot nañ leen a samp ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye daara juñ fiy samp itam nii rek lay demee kenn mooy gis liggéey bi wala nga dajeek ñun ci suñ Seex wala nga dajeek ñun Xelkom xëymeem liggéey bi laaj na man de damaa nekk dëkk sàngam ku fa bëgg a nekk ku ca bëgg a bokk doy doon ñu ne la foofu de amagu fa nga ne bëgg naa ko faa taxawal ñu fexe ba lii mën a am kon moom ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko sant la yàlla moom ndax jàpp naa ne liggéeyu sëñ Tuubaa bii dara du ci asaar la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yoroon moom la doxal di ko wéyal ba teg ko ci loxol sëriñ Tuubaa te ni mu bàyyi ko ci yonent bi tegu ci loxol sëriñ Tuubaa loolu moom amul benn nattable xam nañ ko ndax fu nekk rek wax na fa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma donduloo yoonam bi moom daaw yoonu murit sax moom daawul wax yoonu murit moom mu jaddit la woon lii mu woote mën hëj la ab ngir la moo xam ne ay tarixa yu bari ñoo nekk ci biir wala luñ mën a jàppe tarixa moo nekk ci biir ndax doxinu Seex Rafaal képp aw yoon la ci biir yoonu murit doxinu sëñ Mbàkke Buso rek aw yoon la ci yoonu murit kon la leen ëmb ëpp na aw yoon loolu mën hëj la boo déggee wax neen lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhu al-gharra wa inni ahmadu loolu la ci jublu nashaafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu uhyi loolu la ci jublu loolu ujaddidu sariat almutahara inshaa wal haqiqatu almunawara loolu la ci jublu kon la nekkoon ci loxol sallallahu alayhi wa sallam moo sëñ Tuubaa ko doy mu teg ko ci loxol muy mu xettali jaam ñi mu yar jaam ñi mu gindi leen nekk seen muccukaay nekk seen wéeruwaay te loola itam sëriñ bi yelluwu ko waaye nee na
amarani rabbi bi an ushariha bi annani malaasun wa himam wa mafsaun fa man araada xaydan fii kilti daari ni fal yelus bii dana yàlla moo ma digal man Ahmadou Bamba ne naa wax mbindeef yépp ne leen man ab muccukaay la ab wéeruwaay la ab làquwaay la ku bëgg foo wéeru ku bëgg a mucc ku bëgg ku la làq adduna ak alaxira na nga wéeru ci man loola leer na wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamin lahi baaxin adaa ardahu bi awliya ila alxiyamati wa kullun waliya sunnanahu wa saaniahu an bidahi tabshiruhu qadimahu bi fasdaa bi maa tuumuru googu moo tax sëñ Tuubaa ne amara ni rabbi bi an usharih waaye loolee yàlla tegoon ci loxol yonent bi mu teg ko ci loxol sëñ Tuubaa loolu moo dem ba tegu ci loxol sëñ Saliou nun ñii bi ñuy nekk ci daara ji boobu sax gën naa fee gën a nekk gone sëñ Saliou daan wax ne tërbiya làmbatuwuma ko sëñ Tuubaa ma ko rafaatale daan wax ne ku ngeen gis mu nekk ci daf ciy barkeelu ngir la ko yonent bi déggaloon sëñ Tuubaa waaye mbóot ma mën la ko dénk loolu sëñ Saliou daan ñu ko wax daara ji daan na wax ne itam ku xam yeneen yoon bu bokkut ak yu may doxe demal nga jaar ca waaye man wii la ma sëñ Tuubaa digal loolu daan na ko wax muy yoonu tërbiya bi liggéey boobu nag bu tàmbalee ci suñu borom jaar ci sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Serigne Touba ba egsi di koy Serigne Saliou adduna di dox ba ñu ne soxna Mariam njukkat fii liggéeyu Serigne Touba boobee lañ ca wàlle mu jëm ci wàll sa loxo la tegu loolu kuy mbokkam war koo sant la yàlla ndax du lu yomb ndax Serigne Touba du loxo bu nekk lay teg ab liggéey te lu bon buñ ko defee jëwriñ tey lu bon dana jiite benn nit ñaari nit ñett nit ba fu lim ba egg li ngay waxe yow li nga doon wax léegi ëllëg yowmal xiyaam bu yonent bi di laaj sëñ Tuubaa ab liggéeyam ku ko mës a jiital benn nit sëñ Tuubaa dina la gestu daal ne ana moom koo mësoon a jiitu da nga ne ko liggéey bañ doon liggéey mi ngi nii ñu dajale lépp teg ci loxol sëñ Tuubaa ma teg ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon jiital sëñ Tuubaa benn nit wala ñaar nit wala ñett nit du ay caaxaan yàlla néewul doole néewul pexe ba di ko teg ci loxol koo xam ne nii sëñ Tuubaa tànn ko kon comme dox ba nekk say loxo nga war a sant yàlla war a góorgóorlu baax xam ne tànnu sëñ Tuubaa rawatina jug gii nu jug ñun ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou lañ jógee ndax liggéey bii yëpp moom mooy kilifa gi ci wàll yëpp bu ma nee mooy sunu sëriñ sax da dul doy yem ci ndax day mel ne sunu sëriñ la sëriñu keneen la waaye bu dee liggéey fondation bi dafa nekk kilifa gi nekk président d'honneur bi nekk coordinateur bi nekk lépp ndax fi mu ne nii rek buñ jógee ci barabu soxna si barabu soxna Fatou Jaxate bi at mu jot lu fa war a dem ci cuuraay parfum daara ji moo ko indi lañ jundoon daaw ma nga fa te gaaw bi di ñëw lañ fay demaat ngir yeesalaat lépp mbàjj may tege ci kawam at mu jot dañ koy yeesal teg fa meneen ba fii ne yéen teggee ci kawam bari na bari goo xam ne mboolem mbokkam yi tëdd foofee sàng nañ leen ci mbedd moo xam ne nii waa fondation bi ko jënd am na muñ ci teg ci kaw sëñ Amsatu Jaxate am na muñ teg ci kaw sëñ Mbàkke Jaxate noonu lañ ko toppee ba sëñ soxna Mati bi nga xam ne mooy waajur sama te loolu lépp mbooloo mi ñoo koy jënd buñ ca noppee nag war a jëm ci wàllu tiche yi te loolu sëñ Cheikh dimanche bi rek la ma ci soññ ndax daaw bañ ko yóotee tiche yi fukki junniy mètre tiche lañ ko yóbbul daaw mu ne ñu donga yi damaa bëgg a weesoog ñoom fii ma toll muy at mu jot ma ñëwal leen benn yére damaa bëgg lu weesu ren dongo bu ci ne da nga am juróomi ndobin mooy yére bu ñu ñëw ba noppi te ba nga ko tàmbalee ba léegi ñaari yoon lañ leen ñëwagul kon mu mel ne ci at mi des na ñett tiche yooyu nag fondation bi da ciy taxawaay bu am solo te bu dul yoonu murit bu dul kër Sëñ Saliou bu dul donga tarbiya ci lislaam rek boo ngeen demee ci ahadis yi nga xam ne yonent bi tegale na fa naan man kasaa musliman man kasaa musliman man kasaa musliman ba mu bari lu ci ne am na lu mu ca teg ku woddu mbokkum jullit lay wax maanaam ko solo yéere mbokkum jullit am na boo xam ne dafa wax ne sunu borom dina la yéer ak yërmandeem li feeg mbub moomu benn wëñ a ngi des ci kaw suuf ku jël am mbubb nga solo ko sa mbokkum jullit sunu borom dina sàkk ay malaaka ñu di la bindal ay tuyaaba di la bindal ay tuyaaba di la bindal ay tuyaaba
ñu ne ko ba kañ mu ne li feeg wenn sagara ngi des ci yére boobee ci kaw suuf kon loolu buñ ci yemoon rek baax na waaye nag nga di ko defal koo xam ne dafa bokk ci njabootu sëñ Saliou ab dongab sëñ Saliou te dongab sëñ Saliou man ni ko sëñ Abou waxee bi may am juróom-ñaari at laa dem ci loxol sëñ Saliou sëñ Chouaïbou mi ñu ma tuddee moo ma jox sëñ Saliou doo ko waxoon ne ko maa ngi yow dañoo bokk yéene ci gone te nga man ci lu ma mënut moo tax ma jox la ko waxoon ko it ne ko man ku ma yar imaam rek lay mat waaye yow koo yar dina mat imaam mat jëwriñ moo tax ma jox la ko waxoon ko it ne ko ñii ñu ma jox seeni waajur dañoo am ci ñoom yéene man miñ ko jox ma am ci ñoom yéene damaa bëgg nga boole seen yéene waajur ak sama yéene nga boole ci sa yéene defal ma ko ci ñoom bi ñu sëñ Chouaïbou di jox sëñ Saliou loolu la ko wax sëñ Saliou nekk ci loolu ñu nekk ay gone yu ndaw ci keppaaram gimmee ci moom bokkoon ci ñi nga xam ne bu daan jub dañuy téye ci mbubbam ndax nekk gone bokk ci ñi nga xam ne bu daan junj duñu xam ne muy junj buy wax duñu xam ne muy wax nekk fa ba xëyee suba mu soxla ñaar fukki jëwriñ nga bokk ci ñaar fukki ñooñee li ma jub la wax rek mooy diggante boobu yàgg na barab boo xam ne ba nga fay dem buñ ne laa ni joor xamoo lii ni joor boo fa toogee toog ba ñu soxla ñaar fukki jëwriñ nga mën caa bokk yàgg nga fa kon day mel ne bu doon ku nit mën a xam nañ ci moom as lëf waaye liggéey yii ñuy liggéey dafa bokk ci yi ko gënoon a neex ndax man maa ngi fàttaliku ne man ba ma fay door a dem boobu tiis yi ñuy dundal dongay sax amu fa woon fëgg jaay la daan jënd boobu fëgg waaye jënd ab tiis ñaw ko booba man-manam eggu ca woon waaye bu ma saa jënd fëgg jaay da ngay gis mu fonk ko lool bu ma saa ñëw ci daara ji ànd ak fëgg jaay yi day woo mag ñi ne leen xaajal leen ma kër gi ñetti xaaj ñu tànn ñi gën a mag ak ña diggu dóomu ak ñi féete ndaw bu yoor jotee mu toog ci njawaanam ci woo ñi gën a nekk ndaw di leen nattal comme mu nattal ñaari mbubb ñaari tubéy mu jot la mën a demal di sëgg ci njawaanam gi di sëgg ba tisbaar mooy tax mu bàyyi loolee muy def moom doomi sëñ Tuubaa jooju te mënoon na ba mu ñëwee ci daara ji mu fekk fa ay jëwriñ ne leen joxal leen ma lii gone waaye kenn doy ko ci woon mu nekk ci coono boobu nekk ci ba yàlla dogal mu mën a am ay tissus yu mu ñëw 86 87 bi mu njëkkee am ay tissus yu mu ñëw ba mu ñëwee ci daara ji dafa bëgg lool ba bi mu ñu koy wax dana ñu Sallaw day jox nañ ma niveau yu bare Sallaw jàpp naa sax de bu ñu ko taal lool dina jege Touba ngir am mbégte Sallaw yéen ñi nag laa ko bëgg a ñëwal waaye taxut ba nga ko ñëwee ñun ñëpp ñu mën cee am mbubb ak foto ak caaya kenn ku ne benn xaftaan da nga ci am waaye ca boobee nga tàmbali di ko def at mu jot ñu di ko séentu di ko xaar mu nekk mbigam sëñ Cheikh bu gisee bi mu ñëwee mu dal ci tàmbalee ci benn ba fi sëñ Saliou bàyyi woon sëñ Saliou it yére yooyu daan nañu ci wax lu kéemaane ndax bu ñu ko masaan a jox yére bu ko dàq day yomb lool nga sol ko dem Touba fekk sa mag sol lu ko dàq wala sa rak wala sa doomu nijaay dafay yomb lool ndax tergal la daan doon ñaw nii rek lañ koy ñëw amul daamine amul dara waaye dañu daan wax ne yére yii ngeen di wecceeku ak di ko jaay di jënd yéreem damaa bëgg ngeen bàyyi ko te xam ne yére yii bokkut ak yére yi ngeen koy weccool ndax yére yi bu ngeen ko solee saytaan ngeen di daw fu ngeen ko sol saytaan ngeen di daw daan na ndax xam ngeen xorel ñu ne ko déedéet mu ne xorel de mooy li baykat yi def seen tool yi ngir bu ko picc yi gisee daw loolu yi nuru nit mu ne yére yi xorel la ci yéen fu leen saytaan gis day daw liggéey boobu nag bi sëñ Cheikh ñëwee gis nga fa mu ko fekk ak fi mu ko excel tey sëñ Saliou dong bu ne benn yére la fi bàyyi woon sëñ Cheikh yóbbu la ko ba benn dong bu nekk mu egg ci juróom yére te kan ko doon ñaan Tuubaa la ko doon ñaane boobu demagul ci géej gi mu ne ko kooku boo ko utalee jaaruwaay mu indi ko loolu la muy tekki mooy ki ma doon ñaan dafa rëy ba eggul ci ku nekk ko mën a indi ci àdduna maanaam sëñ Saliou sunu borom dafa xamal sëñ Tuubaa ne ko ni mu toll du jigéen gu nekk ko mën a jur ci gàttal kon faaw nga tànnal ko ku ko attan ngir mu ñëw ci kaw suuf bu dul loolu sa ñaan gi du nangu sëriñ sunu borom moo wax sëriñ Tuubaa ne ko ka ko mat waajur nangam ak nangam ak nangam lay mel
sëriñ bi woo maam Cerno wax ko la ko boromam jéey na ko demal nga wërali ba ko maam Cerno fu nekk fu mu xam ku baax def na fa te booba mel ni ne booba baax yomboon na ndax booba nii dëkk yi mag yi am nii melaguni àdduna bi xëttuloogul nit ñi dañuy bay di dunde lu lew di jàng alxuraan di wattandiku mën a yar seenu njaboot boobu yomboon na waaye la muy yomb maam Cerno xibla gu nekk jaar na fa ñëwaat wax Sëriñ Tuubaa ne ko kër sàngam dem naa fa fekk naa fa nangam fekk naa fa kii fekk naa fa kii Sëriñ Tuubaa la mu koy tontu mooy sunu borom nee na du ko sunu borom nee na du ko ba ci mbokki boppam yi moom fekk na ci kër goo xam ne nii gone dam fa fekk teel naa wattu alxuraan teel naa sóobu mën na liggéeyu kër yooyu yëpp daye ci ay waajur bi tam baax lool ndax bokk na ci li sunu borom wax Sëriñ Tuubaa ne ko kookee juróom-ñaari maamam yëpp dañuy wattu alxuraan te boo xoolee soxna Faat Jaxate maamam ju njëkk mooy Masata bint Dun mi jur Sëriñ Moodu Asta Jaxate la tàmbalee ci Masata bint Dun ba ci Omar Kaba Jaxate mii juróom-ñaareel maamam ñoom ñëpp a wattu alxuraan ba mu indee mbokkam moomee ci sëriñ bi Sëriñ Tuubaa dana ko delloo ko sunu borom nee na du moom ba maam Cerno bu jaaxle doon am ñu ne maam Cerno jaaxle na ba jàpp ne kon kii sëñ bi wërlu yàlla daf ko wax ba noppi te bindagu ko waaye xanaa nekkul ci kaw suuf ndax lim xam ci néeg yu baax yi benn fa te booba fekk na sëñ Amsatu Jaxate booba ma nga ca loxol Sëñ Tuubaa maam Cerno dafa génn sëñ Amsatu gàttanu ko ne ko te ngaa dem méew sama kër baay nga laaj ko ba xam maam Cerno topp tegtal boobee ba dem méewlu fekk fa sëñ Moodu Asta Jaxate boobu fekk na sëñ Moodu Asta jébbalu na ba jébbaleen njabootam ndax sëñ Moodu Asta benn yoon la jébbaloo ci Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor ba mu jébbaloo ba noppi dana ko yow doonoo ku ñuy joxe dara di téye dara ni ma la joxe sama bopp noonu naa la joxe sama njaboot gu góor ak gu jigéen moo tax sëñ Moodu Asta Jaxate boo xoolee njabootam gépp sëñ Amsatu Jaxate sëñ Abdourahmane Jaxate sëñ Alsaan Jaxate sëñ Mbàkke Jaxate ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa leen joxoon mu des soxna yi ba fa maam Cerno ñëwee mu ne ko fii de ñett ngi fi ku ñuy wax Fatimatu mi ngi fi ku ñuy wax Aïchatu mi ngi fi ku ñuy wax Mariama mi ngi fi ñoom ñett nag ñoo bokk wenn waajur soxna Jang leen jur te fekk na booba soxna Jang sëriñ bi xam na ko ndax soxna Jang ak sëñ Mañaaw Sule ñoo bokk lépp waaye ginnaaw maam Cerno am na ku mu yóbbu woon ci baax sëriñ bi ne ko du kooku wóolootu la yóbbu kenn mu dellu ci sëriñ bi ne ko dem naa méwlu kër sëñ Moodu Asta nee na diwa nga fa waaye nag nee na Fatimatu mii moo ci mag ndax ñu bari fi mu ne dañoo jàpp ne soxna Mariama moo mag soxna Faat Jaxate waaye soxna Faat Jaxate du koo mag téeméeri yoon sax da koo mag junni yoon laa la bëgg a wax ndax boobee rek ñuy yóbbu soxna Faat yi soxna Mariama boobu mënta dem kër bam ne ko ku ñu wax soxna Faat yi nga fa wàcc na alxuraan moo ko lu gudd waaye wàcc na ma ngay dënale kaw ak suuf te mën na liggéey kër sëñ bu mag bi dafa jël loxoom teg ko ci mbaggum maam Cerno ne ko demal nga jëli ko suñu borom nee na kooku la maanaam adduna bi li muy yaatu li muy rëy kooku rek moo yeyoo nekk waajuru sëñ Saliou demal nga indi ko kon bu dul woon matuk soxna Faat Jaxate googu sëñ Saliou du ñëw ci ko suuf kon sëñ Tuubaa dana ko ñaan ba dem te duñ ko teg bët ñun waa jamono nag nañ seetlu bu soxna Faat Jaxate amul woon ba sëñ Saliou ñàkk ñëw ñun fan la ñuy taxee ci wan yoon la ñuy jaar ba am li ñu am tey te ku ne xam ne yoonu murid ni mu mel ginnaaw yàlla sëñ Saliou ko def sëriñ bu mag bi sunu borom daf ko mayoon kasu soxna yi daan ñëw ci ay loxoom soxna yi di ñëw ku masaana ñëw fuñ la wàcce doo fa ju fa ngay toog moo xam njaareem nga ñëwee moo xam jolof nga ñëwee moo xam foo mën di ñëwee que la indi bu egsee wàcce la ci fas wi fa nga toog ngay toog saa bu sëriñ bi génnee ñëw tiim la léemu la santaane ne nañ koy barab sàngam ngay door a xam sa atte fan la bu ma déggee mënaan leen soxna Mariama soxna Faatu ko mag fuuf soxna Faatu téyel la ñëwee ci loxo sëñ bi soxna Mariama mi ngi ñëwee njaareem
te bi muy ñëw sëñ bi da koo léemu ba noppi ne nañ ma ko yotoo soxna Faati nga xam ne soxna Faati mun bokk lépp moo ko yaraat ab biir ci njaareem foofu li waral nit ñi di juum mooy dañoo gis sëñ Abdoulaye mag sëñ Saliou te xamuñu ne seenu magante ni mu demee mooy kii mooy taawam kii mooy caatam sëñ Saliou way caatum soxna Faati Jaxate sëñ Abdoulaye tey taawam soxna Mariama Jaxate moo tax ju magante waaye soxna Faati mag fuuf soxna Faati keroog bi mu wàccee bi ko maam Coor bi ko Sëriñ Tuubaa ne demal nga jëli ko suñu borom nee na kooku la Sëriñ Tuubaa dana ko demal ca wanag wax nga tekki awnullaahi nga waajal ko su ngeen eggee nga teg ko ci fas wi Sëriñ Tuubaa doon war la ko Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ko jëlee maam Coor la ànd ak ñeent ba ñuy dem fasu sëriñ bu mag bi kenn nu waru ci dañ ko womat foofee lañ ko takkale ay laytaayam ba mu eggee mewnu ab yoor xam ngeen ne jigéen baaxuwut a dem kër yoor waaye booba ni Sénégal xëttaloo ni Sénégal mel nga xam ne jóge fenn dem fenn yumbul ab yoor lañ ko waajal xawnullaahi ña ngi ko takkoon ci genn garabu Dakar ci pénc ko ba tey jii bu ngeen eggee fa Dakar ga nekkoon defar nañ ko tudd ko Dakar Thierno fa la maam Thierno waroon fas wi nga xam ne ma soxna Faat Jaxate moom la war sëñ Modou Asta génn ñu muur soxna si mu ñëw ñeenti fas yu gunge woon maam Thierno taxaw sëñ Modou Asta waajalaat yeneen ñetti fas muy juróom-ñaari fas ñu def nag li ñuy wax xas mooy ñu wax ko kii dem ñu wax ko moom mooy kan balaa dem wax ko fu mu jëm fan la balaa dem ñu tiim soxna Faat Jaxate sëñ Modou Asta ne ko na nga xam ne yaakaari njaxate yëpp mi ngi sa kaw na nga xam ne yaakaari mbindeef yëpp mi ngi sa kaw na nga xam ne kenn lay jëmee ci moom ñun ñëpp moom lañ yaakaar adduna ak alaaxira te man mii di sa waajur bu laajoon sama bopp bii maa koy dagg xaw ma ku ko yóbbu waaye maa koy dagg ñu def loolu ci boppam soxna Faat Jaxate fekk mu am ñaar fukki at ak benn képp ñu waral ko ci fas wi bi muy dugg cëyeen booba jant bi sonna ba sëñ bii julli timis la egsi kon dox na bëccëg bi yëpp ba guddi mu doon egsi ci Jolof bi mu egsee wàcc toog ñuy xaar sëriñ bi nag yàlla dafa soxna suñ mës a muur mu jëm si ci loxoom bu lay léemu bu la tiimee sab xol lay jàkkaarloo mbooleem aafaatu xal bi yëpp gàkki-gàkki xol yëpp su la tiimee da koy gis su fekkee da ngaa rëy da koy xam soo iñaanee da koy xam soo bëggee adduna da koy xam boo soxoree da koy xam bu la tiimee day jël satalaam googu def ndox ci kaas jox la ne leen neel bismillah bàyyi naa jëw bàyyi naa iñaan bàyyi naa nangam te fekk na baat yam lay wax moom la gis sa xol bi soo naanee ndox mi léppay raxasu ba set wicc nga xool kon doomi Serigne Touba yi seen wàccuwaay fi muy jaar ni ko yàlla raxase ba noppi waaye keroog day maam Thierno am na lu ko jaaxal ndax bi Serigne bi tiimee soxna Faat Jaxate dafa gestu xool maam Thierno ne ko kii de fekk ñu ci moom sax li ñuy raxas gone gu am ñaar fukki at ak benn amul benn aafaatu xal bi bu nekk ci moom du rëy du iñaan du soxor du yëm boppam du dara lu ñu fekk ci xolam la ñu war a dindi soxna Faat Jaxate nag foofee la sooboo ca Ceyeen sëriñ bi sanc Daarul Xuddoos yóbbu ko fa foofee ca Ceyeen mu tawaloo fa ab taawam mu tudd ko Abdul Xuddoos mooy taaw soxna Faat Jaxate ginnaaw bi mu amaat keneen muy jigéen mu tudd ko soxna Taahiratu ka ca toppaat mooy Cheikh Abdoul Baaxi mooy ki nga xam ne bi muy ñëw njaarim moom la indaale sëñ Abdou Baaxi di ko yéeme ku doy waar koo xam ne soxna Faati am na ñett ñu dem am na ñaar ñu dem ak soxna sëñ Abdou Baaxi moom boobu sëñ Saliou gëneegul àdduna sëñ Abdou Baaxi nekk ndaw kenn ci àdduna ñi moo koo teg suuf kenn ñi moo koo teg suuf moom da nga koy fob wala nga boot ko wala ñu teg ko ci lal wala ñu teg ko ci leneen waaye ñëw na fi ba tam ab tànkam dëggoom lii musalaal suuf te sëriñ bi doon na wax ne man de xawma jan suuf lay teg tànkam waaye du ji mbinde fii dox ndax attunu ko te bi sëñ bi wax loolu ci moom sëñ Abdou Baaxi boobu ndaw la mu am fi ab diir daal di fekk magam yi ba mu fi amee ab diir mu fekk ay magam
soxna Faat Jaxate jaaxle lool wax nañ ne ñaari at jooy na ko sëñ Abdou Baaxe moom ba ñi ko xamoon bi muy ñëw njaarim ndax xam nga sëriñ bi mu tuxusee njaarim jugee Céye daf ne raamu machiri ila jurbel la daa lasasin law aayanu sirra ma fi chayri maa raamu fa chayru mawtun la daa man naasahu wa asan wa innahu liya ibqaun wa ikraam bi mu ñëwee nekk ci loxoy tubaab yi booba amagul woon ndigalul beru munta nekk ak njabootam ñoom soxna Faat Jaxate booba Daaru Alimul Xabiir lañ dem wax nañ ne soxna Faat Jaxate ñi ko xamoon biñ ko gisaatee dañuy jàpp ne diggante bi fi sëñ Abdou Baaxe jógee ak ñaari at yi soxna Faat Jaxate dafay dundaat ñaari fukki at ngir màgget ngir rek jooy bu baax doomam yooyee dem te xamagum ndax keneen dina ñëwam déet jooy li mu doon jooy du ñàkk gëm yàlla du ñàkk nangu dogalub yàlla waaye dafa am lu mu yéene woon te xam na ne moom ci jëmmam mënu ko ndax walaysa zakaru kal unsa li alxuraan ne góor ak jigéen yemuñu xam na ne li mu bëggoon am doom ju ko eggaleel moom la ci bëgg waaye du dooley boppam mu nekkee noonu ba am bis sëñ bi woo sëñ Mbàkke Jaxate bi nga xam ne ñoom ñaare bokk lépp sëñ Mbàkke Jaxate mooy caatum sëñ Moodu Asta mu ne ko boo demee ci Faatumatu ne ko na bàyyi jooy te muñ te xam ne bu muñee sunu borom dana ko jox koo xam ne bu ñëwee dana wér dana fi yàgg dana ma jëriñal jaam yi ni ma ko bëggee nga xam ne ni sëñ Saaliwu mel sëñ Tuubaa waxoon na ko te sëñ Saaliwu gëneegul àdduna soxna Faat Jaxate xelam dal ba ni nga xamee ne ni la sëriñ Saaliwu gënee àdduna ci fukki fan ak ñeent ci weeru diggu Tabaski ci atum junni ak ñett téeméer ak fanweer ak ñett ci gàddaay gi tolloog 1914 ci njaareem guddik àjjuma la tombeel alxames jooju sëñ bi dafa yendu jàngulu alxuraan bañ julligee mu yeewi ñëpp te waxu leen dara ñenn ci mag ñi nga xam ne gisante nañ ci guddi gi nee nañ suñu jotaayu tey bi de musta am ndax sëriñ bi lu ñu mas la defloo bala ñoo yeewi dinañu wax lu tax mu defloo ñu ko waaye bëccëgu tey bii de li ñu sant xamuñ lu tax mu sant ñu ko xam nga ne fukki fan ak ñeent moom la arab yi wax badru yadd mooy fi aw weer di gën a mate su fa eggee rek mooy mat na ndax ba mu ci eggagul manqué na bu ko weesoo mi ngi tàmbalee wàññeeku buñ nee badru yadd rek fukki ak ñeent mooy fi mu mate boo gisee Sëñ Tuubaa bi muy tagg yonent bi sax ngir neexal tagg wi da nga naan wàcc hun nabiyul afyadi yuxjul badral fii yadi kanamug yonent bi leeraay bi moo gën a mat weer wu egg ci yadd mooy fukk ak ñeent sëriñ bu mag bi ñu xëyee suba ci ajjuma ji ci yoor ndaw dafa ñëw wax sëñ Mat Lamin Jóob ne ko soxna Faati am na gan loolu la ko wax sëñ Mat Lamin Jóob moom ba mu eggee sëñ bi dana ko kër soxna Faati gan feeñ na fa ñaari wax yu nuroo la waaye bokkuñu kii moom dafa jamtal ci li xew da koo jamtal mu leer naa ñi soxna Faati am na gan waaye sëñ Mat Lamin ak ay tegginam ba mu eggee sëñ bi bëgg koo wax loolu dana ko kër soxna Faati gan feeñ na fa waaw sëriñ bi xam ca jataay ba dafa am ñaari ñetti sax ñuy nettali benn bi nee naa benn bi jërul sax di wax ndax dañuy wax ne dafa maasale loxoom ci suuf daal ne bind samaytuhu saaliha tudde naa ko ku baax ka am ñu ne dafa bind ci kaw kayit as saaliha goo xam ne da koo maxrifal mooy dafa jiital alif ak laam doolu bind saat gi mooy as saalih xam nga saalih rek ak as saalih ci firi am na lu ñu wute ku baax ka ak saalih aji baax bokkuñu waaye li tax ma ne benn bi moo gën a wér mooy bi mu bind ci kayit sëñ Saliou ne dem naa ba teg sama bët moom mi ñu ko tuddee dem naa ba teg sama bët ci mbindum sëñ Tuubaa moom muy wane ne kookee lañ ko tuddee ba bis ba mu amee juróom-ñaari fan sëriñ bi yabal sëñ Mat Lamin Jóob ne leen nañ ko tudde tur woowu te sant la ma ci yàlla nga xam ne baatub sant yàlla gi da koo baamtu di ko baamtu ba mu yàgg mu ne afalaa tashkuruun ndax du ngeen sant yàlla sëñ Mat Lamin Jóob ci la defoo ñetti woyam yooyu abqaa lanaa bi fadlihi saaliha baaxin lanaa jaanibihi saaliha abqaahu samsan fi sama dahrihi yasxulu minhu wajhul kaaliha abqaahu samsan fi sama dahrihi yasxulu minhu kaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubaarakan musahahan faaliha
nga xam ne sëñ Mat Lamin Jóob bi mu demee ba bëgg a topp ndigal li ko sëñ Tuubaa digal ci santal yàlla sunu borom da ko may fatxu ni sëñ Saaliw war a mel mu jàkkaarloo moom ñaan ko yàlla ñaan la nangu ko ndax ñetti way yooyu boo xoolee li mu ci def noonu dong la sëñ Saaliw mel bi mu gënee adduna nag sëñ Tuubaa xam ne ka ko boromam doon wax mi ngi nii ndax sëñ Mor yaakaar naa ne ku nekk ci kër ñu néew na la soxna si am na doom laaj bi war a njëkk mooy góor la am jigéen waaye sëriñ bi bañ na koo kër soxna faat jigéen góor gan feeñ na fa laajul góor la laajul jigéen la ndax xam na ne ka ko yàlla doon wax moo ñëw muy sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy xettalu jamono soxna faati moomu nag dafa am ñaari taxawaay yu mu taxawoon dafa am benn taxawaay bu mu taxawoon ci wetu sëñ Tuubaa am benn taxawaay bu mu taxawaat ci waxtu sëñ Saliou soxna faat jaxate ku doy waar la ñun nag xamuñu ko waaye mag ñi jamonoon teg sëñ Tuubaa koo ci ne woon pëkk ne ko kan mooy sëñ soxna faat jaxate dina la ko wax sëñ Mor da ngay xool àdduna ni mu yaatoo sunu borom dafa am may goo xam ne Saaliw la tudd may gu tudd Saalix goo xam ne yàlla mosu koo may kenn may googu yàlla def ko mu nekk jëmm muy jëmmi sëñ Saaliw yàlla yéene ko waa jamono ne damaa bëgg mu ñëw waaye nag ci kan la mën a jaar ba ñëw àdduna bépp soxna Faat Jaxate dong yow nekk yaay sëñ Saaliw loolu daraja jooju kenn xamul nu mu toll moo tax darajaam wax nañ ne sëñ Abdoulaye dund na ba génn àdduna yor soxna Faat Jaxate ci biir këram ba 1978 bi soxna Faat Jaxate di génn àdduna ci kër sëñ Abdoulaye di génn àdduna waaye sëñ soxna Faat Jaxate mos a gis ma xam ne sëñ Abdoulaye mos a gis aw dàllam bu ko mësaana jub day raam sëñ Basiiru sax sëñ soxna Faat Jaxate mos ta xool mbaxanaam mos a gis sa mbaxanaam xam nga koo xam ne sa daraja dafa eggoon ci boo feebaree ba jaakaar ne li nga génn àdduna da ngay yónnee ci soxna Faat Jaxate ne ko boo demee nee ko na ma dimbali waxal ma sëñ bi mu bàyyi fi moom lañ daan tinu ku fi bëgg a yàgg ci moom ngay jaar ngir mu tinul la suñu borom mu téye fi ci mag ñi am na ku ma sa seeti moromam mu ne ko fi mu ne nii de mënatuma dara maa ngi ca yoon wax ko ka ko seet si woon na ko moo tee ngaa soyti soxna Faati soo ko seetee de mën naa wax sëriñ bi mu wax boromam mu bàyyi la fi te noonu la ko defee te yàggaan na fi ba nga xam ne sëñ bu mag bu bàyyi koon fi kooku door fee jóge kon kooku borom daraja la woon bu ngeen xoolee soxna sëriñ bu mag bi waa ba sàq ñi moom rek la ci sëriñ bi ma sa beral këru boppam moom mos a dëkk kenn wala ku mu dëkk moo la yor waa ba sàq ñi bu ñu mësaan ñëw njaareem da ngay gis ñaar ñu bokk benn barak wala ñett ñu ber leen wax kër jigéen ñi soxna Faati Isa nekk seen mag soxna Faat Tàkko Jóob laa bëgg a wax nekk seen mag ndax moom gorob sëñ bi la woon moo jur soxna Mbéye mi nga xam ne mooy waajur suñu Murtala nekk seen mag bu sëñ bi wax ak moom mu wax ak waa barsàq ni soxna Faati bi sëñ bi sañcee Boqatul Mubaarak war koo jëlee ndaam maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine la woo ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga defal ma soxna Faati mi fi mu dëkk maam Cheikh Ibrahima Fall woo sëñ Abdoulaye Yaqin Diop ba mu ñëw mu ne ko defalal ko kër soxna Faati gi nga xam ne ci la sëñ Saliou gënee àdduna Cheikh Ibrahima Fall la ko sëñ Touba sant mu liggéey la ko sëñ Abdoulaye Yaqin Diop fa la sëñ Saliou gënee àdduna moo tax relation bi dox ci diggante soxna Faati Jaxate ak Soxna Fall ak relation bi dox ci diggante Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Saliou sëñ Touba ko def soxna Faat Jaxate nekk ci wetu sëriñ bi doyloo ko jigéen bu sëñ bi mas a dalal danaan nañ ko yóbbu soxna Faati ci soxna Faati nga daan jànge ba mokkal bind kaamil mu ànd ak yow ñëw jox ko sëñ Tuubaa boo ñëwee sëñ Tuubaa daan na xaat dama la ko joxee léegi mokkal xañ na fi soxna Faati noonu la néeg bañ ko dugaloon te mett ci moom nee na soxna Jaaraa ba fa fekk ne ma l'islam yow la des dama nga góorgóorlu ci Cheikh Abdoul Ahad nee na bañ ko dugalee ca piir ba soxna Jaaraa ko génne ne ko demal eggale sa liggéey sëñ Saliou noonu la ko soxna Faat Jaxate doon def fu mu mettee ba amul ab dund mu ne ko toogal bu leen liggéey bi bàyyi ma lijjanti ko mu yewal bàyyi Matar Jaw mu ñëw njaareem mu utal ko soq utal ko ñebbe utal ko aw wóor takkal ko ne ko ne yóbbuwaat ko bu ràbbee ay yére ba mu bari mu ñawal ko donga yi ñu yóbbul leen ko
bu donga yi masaana ñàkk ay dàll da daan jënd ay dàll ci comptoir yi naar yi soxna Fatou Diakhaté dàll plastique yi boo ko jëndee boo bëggee mu dëgër dëgg da nga koy cuub loolu ci soxna Fatou Diakhaté lañ ko xamee boo ko masaana cuub am nga ni nga koy cuubee da nga koy baxal su génnee nii lay mel couleur bii moo tax ñun ñu jël couleur bii def ko suñ couleur daal bu weex boo ko cuubee mbedd moof bii lay jox loolu la daan cuub ay daal yónnee sëñ Saliou nga xam ne soxna Fatou Diakhaté dafa xool sëñ Saliou ne ko toogal ci daara ji war leen aw yoon ma nekk ci àll bi di liggéey dina jox ngeen di dundee ñun moo tax fondation bi ñëwee boo gisee ñu tuddee doonay maam Fatou Diakhaté baatu doona yi mag xam na ko doona yi nangam kuñ ko wax mooy ka fi nekkoon yaa ko fa wutu yaa ko doon moo tax ñun ñu tuddee suñu bopp doonay maam Fatou Diakhaté ci lan lañ ko doon mooy ci lan nekkoon sëñ Saliou moo daan ut ay daal ñu fas yéene ñun ut ay daal moo daan ut ab dund ñu fas yéene ut dund moo daan ut ay yére ñu fas yéene ut ay yére moo daan fekk dangay te aw fas ànd ak maam Cheikh Anta dugg ci tool yi ñu fekk ñetti nit ñu taxaw ci genn garab kenn ki nekk ci kaw ñaar ñi nekk ci suuf ka nekk ci kaw du gor te fekk ne boobu ci toolu sëriñ bi nañ nekk kenn ki buy gor naan jërëjëf sëñ Tuubaa ñi nekk ci suuf di filet sëriñ bi romb leen bëgg leen daal di gestu Cheikh Anta ne ko Cheikh Anta baa xam nga ne kaw suuf yi ñu nekk la tàmbalee ci aadama ba keroog àddina tukki asamaan ba suuf penk ba sow baa xam nga ne yàlla bind fi lu gën liggéeyal ma daal ne ma baa xam nga ne kee la muy def ca garab gee la muy gàtt waaye lii bu fi dundoon juróom fukki at di jaamu yàlla mënut a am la kee di am ci liggéeyam ca gànnaar nekk na fa ñetti fan génnut ba mu génnee taalibe yi da wër ko ngir namm ko mu taxaw ne dama leen di laabire rek maa ngi waat ci biir li ma leen di laabire mooy kuy liggéey saw ñàkk nga moyale ma ko sànq nga ko daal duggaat ci biir kuy liggéey saw ñàkk nga moyale ma ko sànq nga ñàkk wooye kon fondation Doonay Maam Fatou Diakhaté ci liggéey bi rek la nekk ñu ñëwoon nag ngir soxna Maram Njuug mii ñu jël lépp lu féete ci wàllu Ndar ci fondation Doonay Maam Fatou Diakhaté teg ko ci loxo su ko defee daal ji ni muy doxee buñ nee di ma ko jiitee dañ naan kii mooy secrétaire bi kii mooy trésorier bi waaye yooyu ñoon seen biir lañ koy bàyyi ñoom ñu ko seq ñu xool kenn ku ci ne lam man ñu dina ko def loo bis yéen ñuy defee ngir def daayira ñoo koy xoolal seen bopp ak waxtu ya nañ mën a fexe daal ba Ndar jëm kanam te am nañ ci xel mu dal lool sëñ Mor ni nga ko waxee ndax bu ngeen ci jàppee yéen ñi yàgg ci yoon bi yàgg liggéey Serigne Touba yàgg ci Ndar jàpp naa ne soxna Fatou Diakhaté dina fi siggi te soxna Fatou Diakhaté moom jàpp naa ne fu mu siggee Serigne Touba dina fa am ndam sëñ Saliou dina fa am ndam ndax sëñ Saliou de bëggoon na soxna Fatou Diakhaté bëggin woo xam ne nii man sax damay wax ne dèjà fii woon a fiir ba tax na kenn mënu ko woon a liggéeyal moom soxna Fatou Diakhaté wallaahi asim man lii dafa nekkoon ci sama biir ay ati at ndax man damaa nekk sëñ Saliou lu mat fanweeri at ak nangam bi ma amee juróom-ñaari at laa nekk ci bu may toll ne gone yii laa nekk ci ay loxo ba xëy suba nekk fi jëriñ ñu daal yàgg naa fa lu nekk seq naa ko moom fu nekk ànd naa fa moom lu nekk wax na ko man xam naa loolu waaye terewut dama doon gëstu ak dundam di ko jàng ngir xam kan mooy sëñ Saliou te la ma yàlla dimbalee ba xamaale kan mooy soxna Fatou Diakhaté waaye bis ba ma njëkkee wax ne damay taxawal soxna Fatou Diakhaté fondation ca guddi googu laa ko njëkk a génn moom soxna Fatou Diakhaté may wër ci armée yi di laaj soxna barab soxna Fatou Diakhaté am ku ne ma mi ngi nii ma ne ko déedéet soxna Fatou Diakhaté nekkul fii fi mu nekk dañ koo tabax moom mu ne bëri génn ci barab bi jàkkaarloo ne ma maa ngi nii wallaahi la ne ma maa ngi nii ma jàkkaarloo bi jaay bi nii jaxasoo karaw gu weex gu ñuul ba ñu dijj ba léegi damay wax ne su ma jàkkaarloo nit mu ree ma sax bu mu la soxna Fatou Diakhaté ma xam ndax géej googu ma xam ne nag foofu la ñu doon jox ngir xam ne liggéeyal ko jot na ndax li tax liggéeyam bi tàmbali 2019 réew yi wër ci adduna bi yëpp egg na fa kon nag ñu waate kàddu gi ba julli ba noppi waaw salaamaaleykum. macha allah yow de